يا الله يا من لا إله خيره يا من يجيئني دواما غيره يا الله يا من لا. bu leen fàttee abonné te bës ci cloche bi ngir lu nu dugal ngeen mën cee jot incha allah. wa fikratul aarifi fil aalaa'i wa nu'amaa'i faatiri samaa'i taziiduhu mahabbatan lil haqqi subhaanahu rabban li kulli xalqi. mu teg ca ne ñi nga xam ne ñooy aarifuuna billaahi te mooy ñi ñuy tudde ñi xam yàlla mooy ñi dund sopp suñu borom rek ñoom seen xalaat yépp mi ngi jëm ci xéewali suñu borom yi nga xam ne moo leen di yokk dañuy gën a bëgg yàlla. xam ngeen am na jaam yoo xam ne dañuy dund bëgg yàlla ab monde la boo xam ne mboolem dox bi jëm ci yàlla sax foofu la jëme maa ne bunt ba mujj maqamatul yaqin buñ ko waxee tàmbalee ci tawbatu la ca mujj mooy mahabbatu mooy bëgg yàlla subhanahu wa taala bëgg yàlla nag ab adduna boppam la. gaa yi ca ne ñooñu nag léeg-léeg ñu wax sax wax yoo xam ne kenn du ko mën a dégg wax yu doy waar yëpp nga xam ne ci dañuy critiquer mutasawwifa yi ñoo koy wax ndax bëgg day mbir moo xam ni ki ko def du ànd ak sagoom daanaka la muy waxit du tegu ci ay du tegu ci cadre bu ñu xam dal la muy yéene la muy bëgg lépp du doon lu man dañuy wax kenn ci nit yàlla yi koo xam da wax suñu borom ne ko mbugal moo ma teg daal fi ne moom jekk naa ko ci yàlla ko adib bi ma chita xayral bu'di anka tajid awfa muhibbin bi ma yurdika mubtahid mooy mbugal mu la neex mën nga ma ko teg. am na beneen kii yaakaar Ibnul Farid beneen bayit boo xam ne wax ne law qaala tiihan qif ala jamril gada la waqaftu mumtathilan walam ataraddadi maanaam bu ne moon taxawal ci xale yii neen damay jekkee ko rek wadd rek dal ci xale ya du ma ci xalaat sax xam nga loolu bi mu àggagut ca xale ya ak cofee la bu bëggam mën na koo pousser ci bu wax loolu waaye bu àggee ca xale ya doon xam ne xal ba tey bëggut ak suuf si wax dëgg yàlla daa am ci nit yàlla yi koo xam ne loolu la ko suñu borom ne ko mbugal mu la neex mën nga ma ko teg ndax man moom loo ma teg neex gi may neex ngir ne yaa ma ko teg loolu rek ba neex boobu moom doy na ma suñu borom nattoo ko maanaam xasful bawli te mooy mënta tuur ndox waaye mu muñ ay fan ñaari fan te ñetteel fan ma nag mu tàmbali yëg ne daal moom daal ndekete li mu waxoon nag ndekete moom doomu aadama rek la ay kàttanam maanaam fa ak bëggam yi àgg maanaam fa yéeneem àgg ci bëgg maanaam kàttanam mënu koo dékku daal mu tàmbali nag dem ci dëkk ba di wax xale yi ne leen yéen ñaanal leen seen baay bi nga xam ne moom kazaab la mooy du wax lu wér du wax dëgg man ñi mu wut a ñaanal suñu borom ne ko teggi ma ko ndax xam nga loolu waaye li ma bëgg a wax mooy ñoom ñoo leen tuddee aarifuuna billahi subhanahu wa taala waaw aarifuuna billahi ci la waxi ku mel ne Rabia al Adawiya moom yi di dugg nga xam ne day wax suñu borom ne ko fa laytaka taxlu wal xayaatu mariran wa laytaka tarda wal anaamu gida mooy aka neexoon yow sama diggante yow ratax rek te dund gépp naqare ci man maanaam coono yu ne ma nekk ci aka neexoon itam nga bëgg ci man te adduna si yëpp mere ma xam nga loolu it ñaanu ku bëgg la waaye adduna si buñ la meree da nga mën nga am jafe-jafe ndax nit ki mënta ñàkk doomu aadama yi sedd ko léegi mu ko waaw fa layta alladi bayni wa baynaka aamirun wa bayni wa bayna alaalamina xaraabu mooy aka neexoon sama diggante yow dund te sama diggante ñëpp yàqu xam nga loolu ba tey waxi cofeel ak bëgg waaye maanaam ka koy wax mënta ñàkk mbindeef moom mu teg ci ne ko ida saxa minka al wudd fal kullu hayyinun maanaam yow daal sama diggante yow bu baaxee bëgg gi ma la bëgg bu wéree yow it bëgg nga bëgg ma dara loolu moom li ci des lépp woyof na maanaam dara rëyatul benn jafe-jafe amatul coono yëpp dañ na ndax fa kullu alladi fawqa turaabi turaabu loolu nag ñi koy dund ñooñu fa ñuy gën a jëme seen xalaat muy cofeel googu fa ñuy gën a jëme seen xalaat mooy xéewali suñu borom yi
xéwali suñu borom yi mooy jur cofeel gu mel noonu xéwali suñu borom yi mooy jur cofeel gu mel noonu cofeel gi itam day màgg te yëmut fenn yàlla nag subhanahu wa taala moom kenn ku ne war naa fexe am diggante moom suñu borom nga am ca da nga am maanaam cofeel googu moom kenn ku ne maanaam jullit bu ne war na ci am dara nit ku ne rek suñu borom ci alxuraan dafa wax ne moom moo nu njëkk a sopp moo njëkk a sopp doomu aadama moom yàlla da leen fonk bëgg leen ji leen ay teraanga léegi nag yow boo xamee teraanga yooyu di dox wuti yàlla cofeel googu da lay daal yomb ndax yuhibbuhum la jiital doog ca teg wa yuhibbunahu maanaam yàlla moo leen njëkk a sopp nga doog ko sopp nit ki mënta bëgg yàlla te fekkul yàlla bëgg ko. bu leen fàttee abonné te bës ci cloche bi ngir lu nu dugal ngeen mën cee jot incha allah. yallahu ya man la ilaha xayruhu ya man yaji'uni dawaman xayruhu